asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki daara ji la vraie pharmacie fajoog sa gàncax numéro 3 di mbokk mi xam ne dafay laajte lu jëm ci wàllum infection urinaire yi xam ni c'est sexuellement transmissible ay tawat la yoo xam ne day wàlle comme noonu mu ko waxee rek ci laaj bi infection bu xam ni maanaam wàllum góor dafa laal góor wala mu laal jigéen waaw loolu nag tawat yooyu moom dafa bari ay façon trop ndax comme lu mel ni comme syphilis wala comme lu mel ni comme gonorrhée wala gonocoque belonorragie wala chlamydia xeet yooyu yëpp ay infection urinaire la xam ne ci wàllum sëy ci lay toppante yooyu nag comme noonu mu ko waxee rek loolu mu xam ne moom la màndargaal ci laaj yu njëkk yi règle yooyu xam ne dafay déstabiliser du ñëw normal bokk na ci yoo xam ne bokk na ci ay màndargaam loolu mu wax tamit ni day gis ni affaire ay picc yoo xam ne dafay toj ci tànkam yi wala ci yaram bi day xelli ndox yooyu yëpp tawat gi mën naa egg ci stade bu mel noonu ba dem ba egg foofu mën naa dem tamit ba léegi mu laal ci yeneeni cër ci yaram yoo xam ni comme ça noonu mu ko waxee ci jigéen ji régalam yooyu xam ne normalatul léegi ak loolu mu xam ni moom la wax ni dafa taxaw ndax jigéen bu xam ni léegi ay régalam teguwut ci yoon léegi kooku moom ak am doom du yomb ndax léegi ci régal yooyu mooy def programme boobu mooy def programme boobu su ko defee nag programme boobu xam ne moom la programmé ci régal yooyu su fekkee ne jaarut yoon léegi doom du mën a am yooyu nag dañ koy àppal ci diggante ñii danañ koy ñëw gis ko ci ñaar ko fan ak lu tegal ñaar wala ñett wana dem ba fanweer wan nag dañuy wax ni bu fekkee ne yées na ñaar fukki fan moom ci diggante boobu borom mënu fee am ëmb moom dafa normal tut ba programme baaxatut su fekkee tamit dafa ëppal fanweeri fan ak juróom tamit lim koy gis mu ëpp fanweeri fan ak juróom mu ngi tegtal ne tamit ni foofu moom am fi ëmb dootul yomb ndax ay tawat day tegtale yooyu mën naa dem ba ci ay fibrome wala ay kis mën nay def ci jigéen ñi tamit nga gis ko xam ne bu sëyee rek bu toog mu ni maniyoom bi maniyu bi dafa tuuruwaat ñenn ñu bari di ko ji ñu bari ay rab ak yeneen te xamuñ ni léegi ak kanam go xam ne day wow muy sëy muy metti waaw sécheresse vaginale boobu ndax flore vaginale boobu am na yeneen liggéey mooy nettoyer kanam gi wante tamit dana gunge tamit maniyu boobu ba mën a dem place am su ko defee nag bu wow googu amee léegi dootut mën a tee jàll su ko defee mu retourné waat waaye boobu sax dina dem ba egg sax ci trompe yooyu wala ovaire yooyu mu indi ci jafe-jafe yoo xam ne maniyu dootul mën a pénétrer foofu ba dem fa mu war a dem ndax woowaay googu muy wow kon nag tooy googu muy tooy dinay lubrifier foofu day gunge tamit maniyu ba mën a dem egg ci place am yooyu ci tawat yooyu lay dem léegi tamit tawat gi tamit infection googu dana indi maaleykum salaam dana indi ay yeneeni jafe-jafe tamit ci wàllu yaram boo xam ni sax du jege appareil boobu maanaam lu jëm ci kanamam ci awraam ay yeneeni méthodes yoo xam ne da koy yëg mu koy yëg ci soit moo xam dafa téye tànk yi mu am ay douleur articulation ndax léegi loolu ñuy wax syphilis léegi day progresser mu tàmbalee nekk ci naq bi rek ba mu yàgg dafay jàll jóg ci biir bi borom dem ay ballonnement ay seere yu xam ne metti toog lu yàgg du mën a dem wanag ba ci hémorroïde bi sax lu ci bari ñu ngi koy jiiñ muy def ay taab ci suuf di toj
léegi borom bi bëgg a dem wanag du dem wanag mu dem ba egg sax di sañee di tuur deret su ko defee ñaan hémorroïde la fekk ne tawatu infection jooju moom moo toog ci moom muy dem sax ba dem ba def ay douleur articulation ndax am na syphilis boo xam ni dañ naan syphilis rhumatismal xam ne dafay téye sofe yi di metti moo xam ci tànk yi la moo xam ci tenq yi la moo xam ci loxo yi metti yi fu nekk mën na faa yegg moo am syphilis tamit nerveuse xam ni siddit yi rek lay jàpp nga gis koo xam ni musa daanu musa yëkkatiru diis ci léegi dañ naan la daa am nerf sciatique mu jàpp ci wet gi rek di xëcc jàpp ci suuf su ko defee léegi ñu naan dafa am neer fekk ne tawat googu rek moom moo def foofu ndax ni neer yi war a dundee deret ji am na tookee pare ba neer yi war a dundee dundeetu ko ngay gis ko xam ni benn mbaggam mi da koy jàpp dara dootu ko ci man ci loxo bi du ko mën a téye yëkkati ndax mbaggam yi métti jàpp loos yi torticoli léegi loolu tamit da koy def jàpp ci loos bi ñenn ñi da ngay gis ko xam ni day mujj gi dem ba lu mu laal da koy fàtte xel mi day jaxasoo confusion day yomb ci moom trop sax gaaw a jaxasoo lool su ko defee nag loolu syphilis cérébrale boobu lay daal di téye nii nag sax day daal di dem ba sax far topp fœtus bi ñu ñuy syphilis di fœtus su ko defee léegi day topp deret ji rek kooku mën naa ëmbaale doomu jàngoro bi ba xale bi bu juddoo da ngay gis ni léegi kii bëti bi day xonq curu foo toll mi ngi defi laas fekk tawat googu ñu ko ëmbaale moom la wala fu mu toll bakkan yi di xelli soj moo xam ne du wér mukk ñenn ñi sax dañuy judduwaale asma wala xale boo xam ne sax lekk gu sax lu diis commencé seere yooyu yëpp da koy judduwaale wala yaramam bi ngay xool gis ko foo toll gis mu ngi am ay ërëg yooyu fekk ne tawat googu rek la ëmbaale yooyu nag dafa nekk tawat goo xam ne bu complexe nag neexut a lijjanti ndax communication ba xam ne mu ngi ci war du am da ngay gis couple boo xam ne kenn ku nekk da koy juñ sa morom te xamuñ ni léegi bu ko kenn amee rek léegi ke ci des am na ko su ko defee niñ ko mën a fajoo rek mooy bokk dem faju ko nga gis ci góor ñi tamit ñii da nga la koy jàmbat hémorroïde am fu mu toll mën naan dama am hémorroïde su fekkee ne loolu kese la du wér fu nekk dana fa dem ndax bu fekkee ne faju na ci ànd soxna si bokk faju ko rek ci diggante bi ñuy faju ñoom ñaar ñu toog man cee muñ su ko defee loolu buñ ko deful léegi loolu du gaaw a wér nga gis ko xam ni dafay dem sax gis ni awraam bi dafay dellu wala sax lam ci mënoon ci wàllum sëy sax day wàññeeku lool sax waaw wala nga gis ñun ñoo xam ne buñ sëyee pare li xam ne moo wër seen doñ yooyu yëpp day rocceeku wala même awra bi sax day rocceeku xonq cur mel ni luñ lakk yooyu yëpp dafay am waaw nga gis soo xam ne sax léegi day am jafe-jafe doom yooyu dañ koy am léegi su ko defee jigéen ñi moom mooy nekk di kërtëkati dem ak a ñëw ku góor ke boo ko laajee mu ne man dara sikkut ci man fekk ne manewoon bi yàq na bu yàgg ndax doomu jàngoro bu xam ne mën naa produire doomu jàngoro bi dem na ci mane yow yàq ko ba dootul mën a produire sax doom te du tee sax mu nekk góor waaw wante man li mu mënoon wante ndox moom moo yàqu léegi su ko defee nag ndox moom bu yàqoo léegi dootul mën a dox waaw dootul mën a am doom su ko defee dañuy fab li yëpp ni fab ko daal koy teg ci góor ñi rek ci jigéen ñi te or ko tawat loolu ñoom ñëpp ñoo ko war a bokk di ko faju waaw comme noonu mu ko waxee tamit ci jigéen ñooñu tam moom rek lay def da nga gis koo xam ni mu ngi lay jàmbat hémorroïde mu dem bay nàcc ñenn ñi ñu ngi lay jàmbat léegi seere boo xam ni dañuy toog lu mat semaine dañ dem wanag ñenn ñi naan la dama am neer ñi ñu naan la dama am lu mel ni comme rhumatisme xel yu yëpp ngay gis ñu xam ne sax maanaam liy nekk seen yaram duñ xam nu mu demee ci ñoom mooy góor wala jigéen day nekk di dox dañ koy sentir mu nekk di wër rek am na boo xam ne day wër rek bu nekkee fii rek bu tourné nekkaat feneen di wër su ko defee dañuy dem sax ba yegg ci naan jàpp sax dañ leen a liggéey def dara ñii naan ay rab la ñi naan dañ leen liggéey te fekk na loolu du ci benn tawati sëy yooyu muy infection urinaire yooyu ñoom ñoo koy def
waaw su defee nag loolu bu fekkee ne taxawuñ ci nag teel koo saafara ba mu yegg ci stade yi ñoom ñëpp lay yàqal ndax mën naa dem ba tëral nit waaw yooyu nag moom dajaay am ab taxawaay bu am solo bu tax nekkul lu ñuy fat benn fan ñaari fan ñetti fan nekkul loo xam ne tamit dees koy mën a fayoo ci ay tegtal rek loolu moom da ngay koy seet ñoo xam ni xam nañ li tawat yooyu ñu jëm la ci wutal garab ca nga topp traitement bi incha allah bu fekkee ne taxu nga ci loolu suñu borom doon la ci defal tawfeex ba loolu dana tàqali ko ak yow asalaamaaleykum